ndax serigne daga 2021 am na loñu waxone ni Sonko moy remplacer Macky Sall ta tay ñu gis ni annoncer na candidature ba légui loolu wax joji yaang ci né diko deugal wala dam la xawat ci bir ma sha Allah mam lay ma ngi lay ziarab benen yoon ma sha Allah bu baakha baax waaw serigne daga kanté du wax dara lo xamanté ma lay ci delwat ginaaw ndax lepp lu wax rek day fekk manam duñu geussu la bu am ci manam palpable mu nek lo xamanteni manam lu leer nañ la man ma fi waxone président Ousmane Sonko mom moy remplacer Macky Sall te ci katnu yalla mom moy remplacer Macky Sall don daga man ay neug serex yi bari mi ngi am ci manam baña candidat manam candidateuram manam bu poser candidat ci katnu yalla dina poser candidat budé Sonko président Ousmane Sonko budé manam bokul ci ñi dem élection 2024 élection 2024 do am féké Ousmane Sonko bokul ci ñi dem élection 2024 manam élection do am élection kon do am do am non nan la mëna néké nek na ci zahir nek na ci batin nek na ci zahir nek na ci batin nek na ci batin waaw zahir bi moy li ñu mëna gis ni yaay dég amul kenn ko xamantene tay yow yaangi fi nek opposant bo xamantene manam sénégalais jox nañ la bop wala jox nañ la xel kudu président Ousmane Sonko essayé do lo ko ndëg sëriñ yi bari na dina tuddu tur xamna né ñu bal mako ku nek wal fajiri ku nek TFM yaay dég dañ ka ngemb yaay dég doom lay wad lay wad mu ngi bëgg war lay wad dafa bëgg war opposition bi la da bëgg war opposition bi pour domam négocier Macky Sall pour domam mëna ñëw pour mëna bok ci langue politique bi 2024 yaay dég yoy yëpp tam bu amé téwul ni président Ousmane Sonko dina déposer candidat dina jall té dina tok ndegam somna yalla wa ndegam somna yalla comme ni nga ko waxé won manam comme ni nga ko waxé Pape Djibril Fall mi ngi fi Pape Djibril Fall mi ngi fi comme ni nga waxé tamit ni Maysa Karim Maysa Wade tamit mi ngi fi ndax Abdoulaye Wade dina négocier pour Karim Wade ñëwaat ci réew mi tok ci biir négocier bobu sénégalais yu bari amna ño xamni gëm nañu met Abdoulaye Wade ba légui am ño xamni gëm nañ doom mi Karim Wade ndax tay suba rek ma ngi déglu ñu né Karim Wade amna lu muy négocier ci Qatar pour nga xamni manam lepp nga lepp ci walu politique la nek ci li nga xamni moy Coupe du Monde 2022 bi amna avion bu muy lijeenti pour gaay mëna dem lepp ci xéetu ngeen politique la dem pour gagner pour mëna gagner empreinte est ce que lool tamit taxul bu ñëwé mom Karim Wade mu mëna sonkal ba mu mëna sonal Sonko ba jël réew mi non lool mu ah man de gis mako ci batti xéena na mëna nek ci Zahir ni analyse politique ku ma duma analyse politique waye man lu mo gis ci walu batti moy yaay dég waxon na len ci bu yag na len président bidew la te fi ba 2024 manam bidew Ousmane Sonko la gis ma taxaw fi manam fi 2024 kon nang ko xol fi ba 2024 fi ba 2024 yaay dég lol 2021 la ko waxon bobu duggu won sax ci 2022 bobu manam prévu xew ni légui yépp amagul won xewul won yaay dég te ba légui fofu lolou la gis te ba légui bidew la gis te bama duggé ci 2022 bi waxna len manam surprise bari dina am surprise commencé na feñ Pape Djibril Fall surprise la bokku doomu lay wad Karim Wad ci surprise la bokku ñom seen biir opposant bi ñom seen biir xoma na ci kallé ci jogé ci ñom manam ñom tété la dé opposant bi and ak Sonko ñom tété dina am ko xamanté manam dina bédé bëgg samp ñu do bopam moy cadre yi nga xam ñu ci biir opposant bi ci côté yéwi dina am ko xamanteni manam dina genn manam samp ndënd bopam waye lu mu ndaxé man dal luma gis moy bidew Ousmane Sonko la gis manam mu taxé palé léral lé mbir néna sétu ko ci sét ci bayam ci batil nako xol ba 2024 Ousmane Sonko bi nga xamni moy don président manam lolou lu koy firndé pour que ku gis émission foone manam tay lañu soga wax képp ku gis manam vidéo bi demal nga tapat jëlof info nga laacc Serigne Dia Kanté kañ lañu jëk wax ci Sonko ak kañ lañu jëk wax ci élection maire yi ak kañ lañu jëk wax ci élection député yi yagna ta téwul ba ci jotté lo da am dafa am lo xamanteni manam moy limu la wax sang waxon nako ci émission yi passé waxna le manam chiffre da am fu muy tollu du tuxu motax mala nit serigne deug da nga meuna xam ilmu nujum mais xam xamu bidew amna calcul boko calcul bam jox le bidew du tuxu amna bidew bo xamanteni chaque 2 ans lay tuxu amna bidew bo xamne chaque 3 ans lay tuxu amna bidew bo xamne chaque 4 ans lay tuxu amna bidew bo xamne chaque 5 ans lay tuxu motax ñu mën samp yépp 5 ans lañ lay samp
5 ans. De baye sa arme ginaaw mokko yaay leg comme président Ousmane Sonko mom mo manam mo yenu arme bi manam mo yenu arme bi ñun luñ am dem guerre yaay leg nañ and ak mom guñu ko bu tok palais bu toge palais mam deful nakasudul nonu kursi yaangi fi war rek ni labaliko rek mu jige comme nuñ def waji rek wa waji kurs moko falon ak ay ak deret gu bari yaay leg dof dof lon le isan kurs dinako wacce wat comme kurs dinako wacce wat waaw serigne jaga ba leg ñu del wat ci manam Ousmane Sonko dafa def lu dafa def sortie sol verte polémique yi bari ci ngoss ñu gis aji sa dafa sortie polémique yi daal ci bari tam gis ba legi tolli amna fa legi do fop bo ñu amul la nga xamne mu nga ñu fi indil pour mu leral la moy limu wax rek lay waxat projet Adji Sarr ak Sonko kuku gaay dañ ka faté faté nañ ko manam manam bu mësa am projet bobu nekul projet bi am bobu ben la ñaarel bi fofu tam bu ñu démé tam atté kentu Sonko lima waxon lay wax projet bi amna du amna Ousmane Sonko lu mu bëgg la Adji Sarr tamit lu mu bëgg la manam tay waw manam tay olof ndiay neena manam buñ lay jinn dara fa nga taxaw mu sétal sa der waw yaay di bu sétal ñu bari dañ na bu sétal deram manam Ousmane Sonko dañ koy tej Ousmane Sonko nek kuñu tej encore une fois waxna ko waxati yaay di Ousmane Sonko nek kuñu tej kassa te buñ demone projet tamit projet bi du mujjé dara te manam tay loy def dañ lay jappé lo defu ñu lay jappé yaay di comme tay manam essay ñom politiciens seen biir manam APR ñi ko kenn ko ñu commencé genn diko tekkale ku violer fani passé yaay deg ko ay preuve lañ am palpable yaay deg te fay preuve yi impalpable la manam nek preuve dañ ka mëna laal ak baram wala beut wala lamagne wala dara kenn mënu ci wax dara du ñu tek baram ndé nek lu ñu mëna tek baram yaay deg angu da dal une fois président Ousmane Sonko bu dañu bëgg réew mi stable la dé xamagnu ci crise ci crise lañ né ci crise lañ né crise buñu nek ni bari ci bëgg genn réew mu am jamm nañ bay Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko la la ka la bu baax sax ci zahir ak ci batin yow légui ma xone la waxone émission bi passé avant ñi dem élection député la dama né président Ousmane Sonko lepp lu mu duggal loxam day barké yow légui mu ñew ci affaire bu gatch rek bañ ñom bañ def sen tournage campagne bi kan la lañ ko may sako sablé ñaan lay jar 50000 c'est la première fois histoire sénégal ba légui li mu ngi soga am manam affaire yi bari yo xamanté manam mu ngi soga am gis nga manam ñaari mbir dafa am amna ño xamantene yalla day and ak yow ak ko xamantene manam setan day and ak yow yaay di manam c'est pas hasard nit ñew ci lang go xamantene manam ay nit def nañ ci président Abdoulaye Wade ñaata yoon la def campagne bala mo jël ruema beuna ñaata yoon la def campagne bala mo am dara manam bala ñu ko tagal benn ndombal tank yag na ci politique xol président Ousmane Sonko bam ñew ak legi ñaar taan dir bu gat ngou do fi député dir bu gat manam mbolam ko fekkon duun ngoko soron ci si lañu xamne manam mbir bi du mbir waxne manam mbiru zahir li affaire politique la non dafa wess affaire politique tay ñun man doomu sosé la ndax sama yaay sosé la gis nga suñu leul bi passé ken xamul kañ la gëj am leul bu mel nonu c'est pas dit hasard bu kenn buñu manam buñu wax lo ñu duggal ci yenen gam leul bi suñu leul bi passé jien sor yaay deg ay at mu naani 10 ans leul bu mel nonu ren amu wal tax ñu genn
ci kanam lañu comprendre gaay dañu genn sank da nga wax manam Ousmane Sonko dañ la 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 ke la ngeen Ousmane Sonko kenn du ko la ci sayer wala ci batine ta tamit sank sa bir wax neng Ousmane Sonko manam kenn du ko tej kenn du ko tej bobu señ daga foko tej ci Ousmane Sonko ci batine la Ousmane Sonko bo nit ki nit ko xamantene genre duma bëgguma tuddu sa toja genre ñom Khalifa Sall yeek abatali midjaji kon dem tej nañ ko yeek waye dafa am ay bidew yo xamantene manam nekul bidew yo xam dañuy duggut manam tiabi da len fete ginaaw ma jox la exemple amna ay waga bon yo xamantene te ñu triple waye say ñew di len japp da ngay dina la genn na wala fi la nekkon nangam ak nangam ak nangam xamasi la lañu mujjé door len bal ñu dé ba assassiné lañ ñu dé waye tiabi di len fete ginaaw dafa am ci ay nitam dañ koy nangu yaay lay exemple tay wali sek lu mu xam xamul dara amna ñuko dakk way timir fi ko jëne yoon essay ni a part gisundul kan nga fu mëna tekkul wali da lay am may yalla la yalla day may amna galaj da fu mu yam da am lo xamne manam may yalla mo koy continuer ko Ousmane Sonko da am may yalla bu bax la ñuko fi songon ñuko fi songon ci zahir bi ni rek ko kep ko songo kep ko songo ci batine dem nga xaybu Macky Sall amna ñum jeun serignum jeuron pour ñu manam def liggey bu cioli juk bañ japp songo tejj ko genn wal gi yep de nañ buñ kenn wax lo serigne bi la ay serigne la de yu Macky Sall fayon pour ñu manam pour cioli ba cioli Ousmane Sonko ak Macky Sall bamu joge kaw pour affaire gëna jëk ko ba gaay manam sénégalais yep gedd Ousmane Sonko genn wal serigne yep de nañ procureur bi amna ko ci de amna ñu xamne wacc nañ ci amna ñu xamne manam gaday nañ lool de hasard lool galaj mënu ko def galaj mënu ko def am lo xamne manam mbay yalla di sey bok voilà voilà kon lool dafa leer comme ni ngi ko déggé Serigne Diaga Kanté borom Maodo Kawsar néna Ousmane Sonko buñ ko doon tej kon tay wax waxtu bi fiñ toll néna amna ben at ñaari at ba ñetti at kon tan sang lim ngol Ousmane Sonko la la ke la kon tamit nañ ci bayyi wat xel bu baaxa baax te ñu suñu rew jamm lañ ci bëgg néna sayra ko bat nan kën du ko laal ndax amna fu ta war lu gëna graw moy Ousmane Sonko bu su bo gaay songé ni non da nga gis mor yi bari ci rew mi billah wala da nga gis mor yi bari la la am waxon na le fi video yep ngi fi daru nek di ñewat waxon na le fi ba 2024 rew mi day tang direct dina gëna bari bakkan dina gëna bari deug raay bi day gëna metti ba ma ko fi wax du tay gaay nañ dem ci raay émission encore suñu rew mi jamm lañ ci bëgg de legi nak liñu may jamm mu ngi suñu kanam mo ñu may Ousmane Sonko jamm kessé ñu am jamm ku mbolol jamm daam kon lillahi wa rasuluhu may len ko jamm ndax ñun jamm lañ bëgg rew mi rew teranga la Ousmane Sonko nga Serigne Diaga Kanté leral nako point de vue yi nga xamni lepp manam ci wal li nga xamni xew xew bi am suñu kanam la kon ñu bayyi ci xel bu baaxa baax Ousmane Sonko nga lal la la ke la ta tamit ya ci sayran wa bat nam ku ko lal ku ne ding ko gis Serigne Diaga sa kaddu yu muju wa sandal yalla benen ñoo rek di ñaan yalla yalla yabbu yalla yalla yobbu ci 2024 président Ousmane Sonko di rew mi assalamu alaykum wa rahmatullah